asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi seetaan dellu siwaat nanu fas yéene ànd ak yéen ci juróomeelu pàcc bi muy 5e épisode ñu joyal ko nag jëmale ko ci kenn ci ñi doon jéemal sëriñ bi mu doon président Louis Guillaume Moutet di doomi Marseille juddoo ca Marseille ci le 6 octobre 1857 li ma waxoon ni tubaab yi bala ñoo mas a jël nit di ko indi fii dañu koy tàggat ba xam ni kii jikkoom baaxut xam ni kii li ñu bëgg dina ko man ndax moom Moutet mi doon na liggéey France waaye la tax ñu dàqi ko fa mooy dafa nekkoon ci bureau nekk fa ak jigéen bi mu déggee ni kilifaam a ngi wax di ñëw di dugg si ci bureau bi am na benn armoire bu fa nekkoon mu jël ndaw si dugal ko ci armoire bi tëj armoire bi patron ñëw kilifaam taxaw di wax ak moom sunu borom dogal armoire bi nga xamante ni ndaw saa ngi ci biir te armoire bi ay këyit ak ay document la baaxoo def lu woyof te tey nit a ngi ci biir mu diis armoire ba daanu ci tànki kilifaam maanaam ci kanamam ndaw si jóg loolu taxoon na ñu sanctionné ko dàq ko waaye la ma waxoon ca gouverneur Clément Thomas rek moom itam am na loxo bu gudd ñuy wax bras long bu ko mën a lijjantil mu ni ko daal dama bëgg nga taxawuma ba ma amaat poste kooku ba mu demee ci kilifa ga wax ak moom kilifa ga def ko ni fii nu toll daal benn poste moo fi jàppandi te ci réew mu sori mu ñuy wax Sénégal fa la poste bi nekk te réew la moo xamante ni bii aw tàngoor moo fa am réew la moo xamante ni réew mu bari ay jàngoro la bonalal ko lool ni ko nag su fekkente ni bëgg na poste boobu de mën nañ ko fa yóbbu bi mu ñëwee wax ko Moutet ni ko daal wax nañu ni benn poste moo fi disponible moo fi am te ci réew mu sori la nekk moo xamante ni bii tàng na bari nay tawat bari nay jàngoro ba mu waxee wax ba pare mu ni ko Marseille gii ma dëkk moo ëpp fuuf réew moomee ngay wax lii nga wax lépp am na Marseille kon nañ ma jox poste bi ñu jox ko poste bi mu ñëw Sénégal ba def fi ñetti at dooga delluwaat France bi nga xamante ni bii président Félix Faure créé na wala sos na AOF moom la tànn ngir def ko gouverneuru Sénégal bi mu ñëwee nag li mu njëkk a def mooy laïcité bi nga xamante ni ma nga France ay loi yoo xamante ni bii l'islam nunguwu ko dëppoowul ak l'islam loi yooye moom la jël juróom-ñaari réew yi ma leen waxoon ni leen ñoo sos AOF mu jël réew yooya réew mu ca nekk mu jële fa kilifa diine li tubaab di wax sélectionné ñu tànn ay kilifay diine ci réew yooyu juróom-ñaari réew yooyu ba mu leen wooloo bañ ñëw Ndar mu ni leen li ma leen di doye de mooy sos nañu AOF am nañu ay loi yooyu dama leen ko bëgg a gaaral ngir ngeen tóorlu mooy signé ci wolof wax ni ànd ngeen ci loi yi ngir muy mën a dox fii ci Sénégal daal di leen di gaaral loi yi bokk na ca
mu ni leen jigéen sañ naa wut aw kayit mu ko may muy taxaw ci mbedd di jaay boppam loi yi bokk na ci li tubaab di wax débit de boisson mën ngaa am kayit wala may ngay mën a jaay sàngara ak yu baree bare mu ni leen nag lii laa bëgg ngeen signé ko wax ni ànd ngeen ci mu mën di dox wala ànd ngeen ci muy dox fii ci Sénégal sëriñ sa ni ko noonu ay jullit lañu te lii nga wax dëppoowul ak sunu diine kon duñu ko signé mu daal di mer ni leen du ngeen ko signé baax na léegi am naa gaynde yu xiif yu nekk fii ci jardin des Sey benn la ngeen di signé wu leen ma boole leen tëj ak gaynde yooyu ba mu ko waxee ñoom sëriñ sa ñu waxtaan ci seen biir wax ni yàlla de moo nu gën a jege sunu buumi xol yii xam na li nekk ci sunu xol yii bu nu ko signé itam bañ a faatu moo tax nu di ko signé te bu nu ko signé wut mooy doon sunu xaru kon nanu ko signé te bu ñibbee wéyal sunu diine ñu daal di koy signé mu bàyyi leen ñu dem sëriñ soosu mu tànnoon di leen woon nag sëriñ Tuubaa ca la bokkoon waaye am na ñu jige woon gouverneur ñi doon kalaame depuis Touba këyit yi ñu leen yónnee woon muy li tubaab di wax convocation ngir ñu ñëw wuy si ko Ndar këyit bi jëmoon ci sëriñ bi dañ koo gàllankoor ba sëriñ bi jotu ci ñu ni gouverneur mu tee sëriñ si ngay woodey am na yoo xamante ni bii nekkuñu Sénégal danañ wuy si waaye am na ku nekk fii ci réew bi de doo ko teg bët te mooy Cheikh Ahmadou Bamba moom de du la wuy si sëriñ bi du wuy si ndax kayit bi koy woo gisu ko muy convocation bi ba ñu wooyee sëriñ soosee nag sëriñ bi demut mute mer lool daal di wut ab détachement ay soldats ci njiitul l'administrateur de Saint-Louis muy Leclerc yebal ko ni ko demal Mbàkke Bari jëli Cheikh Ahmadou Bamba bi sëriñ bi yëgee ni gouverneur kat mer na ngir ñàkk wuy si gi ci la sëriñ bi bind ab leetar jox ko borom Daarul Muxti ni ko demal boo demee nga teg ko ci loxol gouverneur ndeysaan sëñ Mor Soxna Lo bokkoon ci ilimaan yi nekkoon njaareem nee na ma sëñ bi de bi mu joxee borom Daaru Muxti leetar bi ba mu dox ay jéego woon ko gannaaw da ko ni Ceerno borom daaru ñëw wuy si ko nee na bi mu ñëwee sëñ bi jël ko dar ko ci li nuroog dënnub doomu aadama ba ni ko Ceerno demal ak sunu jëmm nu des ak sa jot kon mën na noo wax ni borom Daaru Muxti jëmbi Sëriñ Tuuba la wuy jeewoon Ndar kon borom Daaru Muxti jëmmi Sëriñ Tuuba moom la deme Ndar Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi muy woote màggalug Tuuba 1979 ma nga nuy fàttali yoonu borom Daaru Muxti woowee mu ni Baye Thierno day ba mu demee wax ak gouverneur ci fulla ak fayda gouverneur da ko ni yow de xam naa ni ci Cheikh Ahmadou Bamba nga jógee benn laaj laa lay laaj ndax boo demee dana wuy si wala du wuy si nee na borom Daaru Muxti ni ko jotul woon seen woote maanaam seen convocation waaye bu ma demee sëriñ bi dana wuy si mu ni ko yebaloon naa benn détachement bopp l'administrateur u Saint-Louis moo ko jiite woon di Leclerc dinaa ko yónnee ab télégraphe fu mu ko fekk dana fa yendu wala mu campé fa ba ëllëg ci tisbaar bu sëñ bi ñëwul dinaa songu Mbàkke Bari sëñ bi laa nee na borom Daaru Muxti ni ko fas yàlla daal di jël saxaar wàcc Louga jaar kër sëñ Omar Ñaan nguñura ni ko man de maa ngi yittewoo aw fas boo xamante ni du tële
sëñ Omar ñaan ni ko fas wi ci wanag bi day yafalu yetti at a ngi ci waxuma la tële waaye tërëf du ko def. borom Daaru Muxti ni ko nañ ma ko takkal ñu takkal ko mu daal di dem fekki Leclerc fa mu campé ca Bodi. rapport bi ma leen doon wax ni Leclerc mi ngi ko def ci fukki fan ak juróom ci weeru août ma ngi cay nettali dikk googee borom Daaru Muxti dikk fekk ko fa mu campé woon. nee na bi mu ñëwee dama ne ko jot naa ndigal de ngir toog fi ba ëllëg ci tisbaar waaye bu sëriñ bi wuy siwul maanaam ba ma manqué de parole li ma wax bu deñee dinaa song Mbàkke Bari daal di koy boole ak ma Abdoulaye ak ku ñu wax Amadou Ndiaye. ba ñu demee ba timis yot ma Abdoulaye ni borom daaru nan fanaan ba suba ngir bëgg li mu waxoon deñ borom daaru ni ko man du ma fanaan mu ni ko woon ànd ak Amadou Ndiaye. ba ñu génnee Amadou Ndiaye dàq aw fasam dugg ci gàjj bi borom daaru rekk des waaye moom Sëriñ Tuubaa ko jàngal fànni xam-xam yépp li ñuy wax xilmu falak wala xilmu nujum borom Daaru Muxti ci biddiw yi ci la tegtalu. Sëñ Blaat nee na borom Daaru Muxti bi mu egsee fekk na sëriñ bi julli fajar ba noppi ni ko Ceerno ñëw nga mu ni ko waaw. nee na sëriñ bi lëng ko ñu dox jëm ca kër ga borom Daaru Muxti di ko nettali yoon wi sëriñ bi ni ko Ceerno bu ma yàggal dara matumaa wax ndax démb ci tàkkusaan ba ngay waxante ak nasaraan ba ci loolee di nuroo ko dett mbeer maa ngi jàkkaarloo ak xorondoom yi doon dox ci seen yeel seen tànk yi ñu ko Ceerno mbir mi dafa tilim tilim ju rëy joo xamante ni dafa laaj saabu bu mag ma dem fóoti ko te ñëw. nee na bi Sëriñ Tuubaa demee bay bëgg a dugg ci kër gi dafa tudd yàlla ca kaw ni ko Ceerno mu ni ko Mbàkke mu ni ko sunu borom xamaloon na ma ni sama duggaat ci kër gi dafa xaraam kon nañu ma takkal fas wi te waajal bagage yi ma dem daal di dajale ñu dajale bagage yi ca jàkka ja mu jël loxoom ndeyjoor bi teg ko ci boppam Cheikh Moustapha El Karim bopp càmmoñ bi mu teg ko ci boppam Sëriñ Falilu Mbàkke leen dénk naa leen yàlla mi nga xamante ni loo ko dénk du réer dénk naa leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk naa leen seen baay Ceerno. loolu yi dinaay dégg ñu koy weddi naan Sëñ Tuubaa fa mu teg yàlla du ko tudd di ca teg keneen ma ni leen waaye même bu ko sëriñ bi waxul woon da koo jëf ndax demul rek bàyyi yoon weeg ak njaboot gi noonu ci loxol borom Daaru Muxti la ko teg. kon bu waxul dénk naa leen yàlla ak yonent bi ak seen baay Ceerno jëf na ni dénk naa leen yàlla ak yonent bi ak seen baay Ceerno ndax borom Daaru Muxti la bàyyi woon njaboot gi. ñu daal di koy takkal fas wa mu daal di koy war daal di sant lépp lu yàlla dogal mu doonoon le 10 août 1895 dëppoo woon ak 18 safar di bis bi ñuy màggal Touba. soo demee ci rapportu Leclerc mel na ni Leclerc bi mu xëyee da doon gàttandu si sëriñ bi ndax ci rapport bi dafay wax ni le 10 muy samedi le 10 di fukki fan ak juróom-ñett ci safar waxtu wa ma Ibra Faati waxoon ba mu jotee ànd nañu ak sëñ bi dellu si jeewal bu ne woon sëñ bi fekk nañu jeewal waaye on était de retour à jeewal la wax kon mu mel ni ba mu xëyee dafa yàkkamti ba jógoon di dem Mbàkke Bari ngir dajeeg sëñ bi moo tax mu ni dellu siwaat nañu jeewal kon loolu yi jëf jooji mute bi moo ko jëf sëñ bi fanaan jeewal jóge fa dem kokki ci altine ja mu ñëw Louga ñu dugal ko saxaar mu dem Ndar ba mu demee nag sëriñ sa ñu woowoon ci mois de juillet lañ leen santoon gaaral nañ ko sëñ bi ni ko kat sëriñ si fi ñëwoon de lii lañ leen gaaraloon signé nañ ko ba dem borom ñu leeral sëriñ bi lu waaye lan la sëñ bi neen moom loolu du ko signé mu wax ko la ma waxoon sëriñ si ni ko boo ko signéwul am naa fi gaynde yu xiif wala gaynde gu xiif dinaa la boole ak gaynde gi tëj sëñ bi ni ko soob yàlla mu ni kon nañ ko yóbbu sëriñ bi sëñ Modou Xari Bousso bu ma juumul bind na di nettali ndax sëñ bi nettali na ko nee na bi ñu ñëwee ba ci buntu kaaf gi gaynde gi nekk sallallahu alayhi wa sallam moo ni sëriñ bi taxawal ma njëkk a dugg moom yonent bi sëriñ bi taxaw yonent bi dugg nee na garde bi mi ngi naan sëriñ bi gaawal ba mos mititu dee jàpp na ni sëriñ bi dafa tiit wala dafa ragal ba moo tax duggul te booba ndigal moo ko tee dugg
bi sallallahu alayhi wa sallam génnee si la sëriñ bi dugg ci kaaf gi gaynde gi mel ni am xar ci kanamam dégg nga sëñ Moussa Ka ni bisub keroog lañu ko génnee foofa yóbbu feneen mu fekk gaynde boobu fa ñu boole ko gaynde ga tëj leen booba gaynde ga mel ni xar mu gis borom ba kon mute moo boole sëriñ Touba ak gaynde mute moo woolu sëriñ bi le 5 septembre ca bureau ba ca Ndar fekk na gouverneur Merlin bind na la mu bind ba noppi muy rapport ba bi 9h ci suba jotee mu woolu sëñ bi woolu le directeur des affaires politiques Merlin ñëw daal di dawal maanaam lire rapport ba nga xamante ni alxames jële wéy la ko bindoon bi alxames yi dellusee le 29 la ko bindoon di jeudi le 5 bi conseil bi dajee foofu itam dinaa fi leeral ni keroog fukki nit ak ñett rek ñoo nekkoon ci bureau ba conseil ba fukki nit la ñu woon interprète bi di Dut Seck Boyel Mogdad ñuy fukk ak benn sëriñ bi ñuy fukk ak ñaar ak le directeur des affaires politiques Merlin ñuy fukki nit ak ñett ñaari waxtu ak genn wàll lañ fa am bi mu jàngee la mu bindoon sàkku ni dama bëgg yéen ñëpp ngeen signé ni d'accord ngeen ci Cheikh Ahmadou Bamba ñu jël ko yóbbu ko Gabon foofee nga xamante ni bi kenn du ko fa gëm ba li muy woote ñu fàtte ko ñi mu fi bàyyi itam muy taalibe bi nga xamante ni gouverneur ba ko jiitu woon di Clément Thomas doon na ko jéem a tasaare te sottiwul mu ni nag bu ko defee ñu tasaare taalibe yi jël leen dénk leen Yamar Mbóoj ca Waalo ñi ci des ñu yóbbu leen fa ñu dëkkoon te bala ñoo génn kanu fa nekkal nañ ko tàggu ba noppi ñu daal di signé ñoom ñëpp ni ànd nañ ci moom mutee mu daal di bind ab leetar le ministre des colonies mu jëm ci président xamal ko ni ko atte nañu sëñ bi te loolu doon ab atte ab décision administrative lañ doon notifier sëñ bi ab dogal la bu ñu jël waaye atte mooy da ngay am ab ay avocat ay juge nekk fa waaye conseil privé ba ñoo fa daje woon ñoom ñoo bu doon tribunal la ma ni ñoom la ñoom tubaab bi dañu koy tuddee document boobu procès verbal 5 septembre conseil privé ma ne leen nag procès verbal au moment des faits lañ koy bind bi yëf yi di xew lañ koy bind mooy loolu mooy procès verbal waaye lii bind nañ ko une semaine maanaam ayu bis lu jiitu ñuy indi sëriñ bi ci bureau bi la ci gën di doon ay tappale après secrétaire bi nga xamante ni bi moo doon bind ay note ñu di ko wax Superville bind na wax ni sëñ bi wax nañ ko liñ koy tuumaal tontu nanu waaye tontu loolee tubaab bi dañ koo nëbbu annexé wuñ ko ci rapport bi kon dañoo def lu leen neex sëñ bi téye nañ ko Ndar fanweeri fan ak juróom-ñaar weer ak juróom-ñaari fan ndax le 12 août la fa ñëw ñu jële ko fa alxames le 19 septembre ngir yóbbu ko fi nga xamante ni bii mooy Ndakaaru Ndakaaru itam sëñ bi wax na la fa xew ba muy dem ba muy yegg dafa woor ba muy waaj a dog lañ ko jël yóbbu ko ci néeg boobee ñuy wax ni mi ngi nekk ci Camp Dial Diop sëñ bi nee na fa la fanaan guddi ajjuma gi muy alxames ci guddi bët set di ajjuma ci suba bato bi ñu doon wax ville de Pernambouc te bàyyi ko woon Le Havre ca France jaar Bordeaux egsi Dakar le 20 sëñ bi nee na dañ maa jël si bi ma ñëwee ñu dugal ma ci gaal gu ndaw yóbbu ma fa gaal gu mag a nekk ndax booba gaal gi mënut a egsi nee na guddi ajjuma gi ca la maa ngi ko fanaan ca biir gaal ga ba ñu xëyee di suba gaawu di ñaar fukki fan ak benn ci weeru septembre ci la ñu ma yóbbu Gabon maanaam ci la gaal gi deqi bis boobu ci la sëñ bi jullee ci diggante Dakar ak Conakry gaal gi escale Conakry Grand Bassam Cotonou le 2 octobre 1895 le gaal gi egg fi nga xamante ni bii mooy Libreville kon ci gàttal mute lii lépp moo ko sos xañ na waru ko woon a def waaye ndegam lieutenant Chaudié ñëwagul woon taxawaay bi moom la mute taxaw ba génne Serigne Touba réew mi tàggale kook ak njabootam ak ay taalibeem
yóbbu ko fi nga xamante ni bii mooy Gabon. mbokk yi kon lii mooy jëfi Mouté da ngeen nuy topp ci juróom-benneelu pàcc bi nu wax leen nag Mouté loolee mu jëf ci sëriñ bi lan la ko jural. kon maa ngi leen di sant di leen gërëm te di leen jox daje ci juróom-benneelu pàcc bi.